amuñu problème. non dañuy waxtaan nga wax ma ah dañ fi ñëw concert lañ fi am ak Youssou Ndour moom la ñuy def ci Bercy bi fii. Bercy seen doomu réew yi dañoo génn Ndakaaru parce que Ndakaaru daa metti ñu ñëw fi daan seen doole taluñu dara ndax daw pour ñu dundal njaboot yi ne Sénégal ngeen jóge Sénégal ñëw fi ne da ngeen di concert caaxaan mën naa yem Ndakaaru caaxaan jarul ngeen jël avion di ñëw ba fii naan da ngeen di caaxaan. mais tey ñi fi nekk rek du ñi nga xam ni dañuy ñëw pour liggéey dañuy namm réew mi nammi doomi réew mi foog naa ni mën nañ leen a wan lii xew réew mi ba pare retrouvaille la ñëpp ci boole bokk ndey bokk baay benn 2 heures de temps 3 heures de temps duñ ci jàgg dara 3 heures de temps 2 heures de temps donc foog naa ni loolu nit ñi mën nañ ci yegg seen bopp quand même. ma ne Youssou Ndour lu mu njëkkoon ki wax oote fekkee ma ci boole ne réew mi kenn du ko saax-saaxe day jàppale doomu réew mi fan la mujjee ana su fekkee ma ko ci boore kenn da ko dëggati mi ngi si Macky Sall suux di lekk alalu